بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu borom bi tabaraka wa taala di moom yàlla li mu wax loolu la rekk di dëgg, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ak njubam, la mu tànnoon ci diine ji yàlla yónni ko ci loolu mu jàngale ko bàyyi ko fii loola rekk di njub. waaye lu wuuteeg loola lu ne ak réer la, te nee na li gën a bon ci mbir yi mooy ñu sos gannaaw di ko tuddee diine, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko jàngalewu ko, loolu la ñuy tuddee bidaa ak réer la. nee na sawara la yóbbu boroom, waliyaadu billah. ñu dellu si téere bii di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lil allaamati almuhaddis Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullah. téere bi mu jagleel naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan jullee. ñu taxawoon ci saar yamu daan jàng ci julli farata yi. tey bu neexee borom bi tabaraka wa taala dina ñëw ci nam daan naafila ak lam daan jàng ci naafila. moo tax mu ne salaatu leyli, wa kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rubbama jahara bilqiraati fiha wa rubbama asarra. lu jiitu mooy ne julli guddi yeesaay moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci jàng ci kaw, maanaam mbiral li nga xam ne mooy am njàng ci alquran. yeesaay daan na jàng ci suuf. ne boroom xam-xam yi wax nañ ne lu ëpp ci julli guddi mooy dañ ci jàng ci kaw, bu dee bëccëg ñu jàng ci suuf. waaye même guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saay daan na ci jàng ci suuf, jàng ci kaw. yeesaay daan na ci jàng ci kaw, mooy li ëpp. romboon na nit njàng mooma ci kaw, même bu dee dañ ne la ngay jàng ci kaw ndax da koy biral lool, walla da ngay digg doomu, ba lan mu waxoon Abu Bakar ak Umar ba mu rombee Abu Bakar muy julli, Abu Bakar di jàng lu xaw a suufe, mu romb Umar muy julli, Umar di jàng lu kawe lool. mu laaj kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar lu tax muy def loola. kenn ku nekk tontu ko, mu digal kenn ku nekk ci ñoom ñaar ne ko Abu Bakar yëkkatil tuuti, waaye Umar yow it wàññil tuuti, maanaam diggu doomu. ñu ne woon mi ngi dellu ci nit ki ak fa muy jullee, mu nit ki moom ci boppam ak fa muy jullee. bu fekkee gis na ne moom njàng ci kaw moo gën a jekk ci moom ci teewlu ak dàq ak tayal ci moom ak yu mel noona, loolu moom moo gën. bu fekkee fa mu nekk di julli wéetul, wala am na ñu fa nekk bañ leen perturber ak yu mel noona, ba mënta jàng ci kaw mu jàng ci suuf, bu boobaa loolu moo gën. mu seg ci mu ne yuqassiru alqiraata fiha taaratan wa yutiluha axyaanan wa yubaaligu fi itaalatiha axyaanan uxraa. muy ñetti melokaan, ñetti xaala. ay naafila moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli guddi yeesaay daan na ko gàttal, njàng ma daan na ko gàttal, du jàng lu gudd. yeesaay daan na ko guddal, yeesaay daan na guddal am njàng ci julli guddi.
yeesaay daan na ko guddal lool loolu mooy wa yubaaligu fi itaalatiha axyaanan yeesaay daan na ko guddal lool xatta qaala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu sallaytu ma'a an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam laylatan falam yazal qaa'iman xatta hamamtu bi amrin suu qiila wa maa hamamt qaala hamamtu an aqcuda wa adara an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xadis boobu mu ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Abdullah ibn Mas'ud Abu Abdirrahman radiyallahu taala anhu nee na bis julle ndoona ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi muy naafila Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di naafila ma topp ci moom mu ne dañul di taxaw ba ma naroon a def lu yéeme maanaam lu ma jàppee ne loolu baaxul lu yéeme laa naroon def ñu ne ko loo naroon a def ne dama naroon a toog bàyyi ko moom mu taxaw ndax yàggaayu taxawaay bi mu taxawoon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa qaala Xudayfa ibnu al-Yamaan radiyallahu anhuma sallaytu ma'a an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam zaata laylatin faftataha al-baqara faqultu yarka'u 'inda al-mi'a thumma madaa faqultu yusalli biha fi rak'atayn famadaa faqultu yarka'u biha ay al-baqara idha intaha min al-baqara yarka' thumma iftataha an-nisaa'a faqara'aha ay kaamilatan thumma iftataha aala Imraan faqara'aha ay kaamilatan yaqra'u mutarassilan إذا مر بآية فيها تسبيح سبح وإذا مر بسؤال سأل وإذا مر بتعوذ تعوذ ثم ركع. ذكر الحديث وهذا الحديث كذلك عند مسلم. حذيفة ابن اليمان رضي الله تعالى عنهما nee na bis jullee doona ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbaare daal gannaaw bu mu jàngee Fatiha mu ubbi Baqara daal tàmbalee jàng ci Baqara alif laam miim zaalika al-kitaab ma yaakaar na ma ne xëj na bu jàngee téeméeri aaya dina sëgg mu ne mu weesu téeméeri aaya ya ma ne sama xel xëy na daa bëgg a julli Baqara ci ñaari ràkk kon xaaj ko ndax Baqara 280 ñaata aaya la 86 286 mu ne xëy na da koy xaaj fa mada mu jàng ba Baqara jeex mu ne xëy na kon bu saar wi jeexee dina sëgg Baqara jeex mu ubbi Nisaa mu ubbi sourate Nisaa mu jàng ba sourate Nisaa jeex mu dellu ci Ali Imran ubbi Ali Imran sourate Ali Imran jàng ko ba mu jeex mu ñetti saar yi gën a gudd ci alquran fii dafa jiital Nisaa ci Ali Imran ci njàng bi te dañ ci mushaf bi Ali Imran moo jiitu lañ junjoon sànq ci ne loolu dagan na ne boo xam ne dañoo jëm ci ne tartibul mushaf moom moo gën moo xam ci njàngum nii la wala njàngum julli nit ki di toftale saar yi waaye comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko rek waaye nu dagan na maanaam ci ràkk bu njëkk bi nga jàng par exemple Nisaa deuxième ràkk bi nga jàng Al Imran wala ci même ràkk bi nga jiital Nisaa teg ci Al Imran loolu la def fii mu ne yamul foofu waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u mutarassilan njàng mu teey la doon njàng moo xam ne wu teey la wu ñu faram fàcce du njàng mu gaaw de beneen bi mooy borom bee aaya boo xam ne ñuy sàbbal borom bi la tabaraka wa taala dafay arrêté daal di sàbbal
subhanaka allahumma wala subhana rabbi al a'la wala yu mel noonu subhanallah al azim sàbbaal borom bi tabaraka wa taala daal di continuer am njàngam bu rombee aaya boo xam ne bu ñuy ñaan la mu ñaan borom bi tabaraka wa taala bu rombee aaya lu ñu war a muslu mu muslu ci borom bi tabaraka wa taala noonu la doon jàng ci guddi googu maanaam jël temps ci di settantal laayaat yi fu ñu war a ñaan fu ñu war a sàbbaal fu ñu war a muslu ci premier raka bi mu ne tumma raka comme bi mu jàngee ñetti saar yi si la daal di rukuu kon lii la al-allaamatu al-albaani rahimahullahu taala jublu ci ne sa daan na guddal lool baqara rek boo ko doon baqara kese boo ko bëggoon a njàng mutarassil comme ni ma ko waxee fii njàng moo xam ne mu teey la du njàng mu ñu gaaw tudde dina ëpp 1 heure de temps xam wax ma nag Al Imran ak Nisaa kon ñaata la taxaw ci waxtu kon lii la jublu ci ne yeesaay daan na guddal lool taxawaayu julli mais julli guddi la julli boppam la même saxaaba yi dañ koo fekk muy julli ñu ànd ak moom mais jiitawu leen comme par exemple la ñu tuddee tarawih wala naafila yoo xam ne dañ ko daan jiite déedéet dañ koy fekk muy julli ñu dugg ci julli ga comme ni mu dalee Abdullah Mas'ud mu ne man maa ci duggoon waaye dem naa ba bëgg a def mbir ñu ne ko lan mu ne ma toog bàyyi ko moom mu continue ci beneen xadis ba mu ne qaraa laylatan wa huwa waji'un as-sab'a tiwaal muy lu yéeme bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na guddi naafila ànd ak ne dafa tawat wa huwa waji'un dafa feebaroon guddi googa waaye guddi googa lan la naafila li ñuy tuddee as-sab'u tiwaal muy saar yi gën a gudd ci alquran ko tuddee juróom-ñaar yu guddi yi moom la naafila te mooy albaqara al imran nisa al maida al an'am al a'raf anfal tawba maanaam baqara ba tawba mën nga ne kon guddi googu jàng na ci thuluthul quran ndax baqara ba tawba fatiha ba tawba loolu thuluthul quran la mooy ceeru alquran 20 juzu ñaar fukki juzu la ko defee muy saar yi gën a gudd lan moo tax ñun di tuddee ko juróom-ñaar yi gën a gudd donte ne dañ la boo limee saar yi di tàmbalee baqara ba tawba juróom-ñett la waaye ñenn ñi ci boroom xam-xam yi al anfal ak tawba dañ koo wàññi benn ndax ñàkk séparation ci bismillahi arrahmani arrahim ñàkk séparation ci boo jeexalee anfal dugg tawba doo wax bismillahi arrahmani arrahim ñu ne kon benn lañ koy wàññi dootu ne ci ñeneen ñi as-sab'u tiwaal au lieu que ñu ne la tawba anfal ak tawba gannaaw aaraaf yunus lañ say teg mooy juróom-ñaar yi nee nañ as-sab'u tiwaal boo ne albaqara al imran an nisa al maida al an'am al a'raf ñu ne waa yunus loolu lañ jublu ci at mais wax ju jëkk ji moo gën a siiw ci gàttal saar yi yëpp maanaam saar yi gën a guddi ci alquran muy juróom-ñaari saar yi guddi googa moom la naafila ànd ak ne dafa tawatoon kon lii la al-allaamatu al-albaani rahimahullahu taala jublu ci ne daan na guddal lool taxawaayu jullig naafila am Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne wa kaana axyaanan yaqra'u fi kulli rak'a bi suuratin minha yeesaa it sab'u tiwaal yi mu la wax nee na rakka bu si nekk danga daan beral aw saar maanaam mu julli premier rakk jàng ci baqara deuxième rakk mu jàng al imran ak noonu ba as-sab'u tiwaal jeex daan na ko jullee
noona mu teg ci ne wa ma ulima annahu qara'a alqur'ana kullahu fi laylatin qat xamee suñu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa jàng alquran ba mu jeex ci genn guddi maanaam kaamil bi yépp mu jàng ko genn guddi loolu mësta am yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mësul def loolu donc dina mënoon na ko waaye lan moo tax dina ñëw bal innahu lam yarda dalik li abdillah bin amr radiyallahu anhu bal sax gërëmul woon lool moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmul woon loola comme nam ko dénkee woon abdullah bin amr ibn al-aas radiyallahu ta'ala anhuma bi mu déggee ne abdullah day dafa xër lool ci jaamu yàlla moo xam ci julli la wala ci koor la wala ci mbalem façon jaamu yàlla yi alxuraan dafa daan jàng ci genn guddi woor da daan woor rek ci beneen riwaaya baayam moo ñëw jàmbat ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam woolu abdullah ibni amr ibni al-aas bi mu ñëwee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day dama dégg ne yow alxuraan ji danga koy jàng ci genn guddi ne ko iqra al-qur'ana fi kulli shahr fexeel ba alxuraan de koy jàng ci weer maanaam weer wi daal na nga wàcce kaamil bi chaque jour jàngal bu weer wi di dee fekk wàcce nga kaamil bi abdullah ne ko qultu inni ajidu quwwa man am naa kàttan gu raw loolu mën naa lu ëpp loolu qaala faqra'hu fi 20 layla kon jàngal alquran ci 20 jours maanaam wàcceel alquran ci 20 fan qaala qultu inni ajidu quwwa mu ne ma ne ko mën naa lu ëpp loolu am naa kàttan gu raw loola qaala faqra'hu fi 7 wala tazid ala dhalik mu ne ko kon jàng ko ci ayu bés ci juróom-ñaari fan fexeel nga wàcc alquran ji ci juróom-ñaari fan te bul dolli abdullah dem waaye yow moom ba léegi gis na ne mën na lu ëpp loola mu ñëwaat tumma raxasa lahu an yaqra'ahu fi 5 yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mayaat ko ne ko waaw mën nga koo jàng ci 5 jours ko juróomi fan yu ne nga wàccee alquran abdullah dem ñëwaat tumma raxasa lahu an yaqra'ahu fi 3 bi ñëwaatee nag mu may ko mu jàng ko ci 3 fan ne ko léegi mën ngaa wàcce alquran ci 3 fan comme li ñu waxoon sànq par exemple bis bu ne nga jàng thuluth bis bu ne nga jàng 20 xizib 20 xizib laa waxoon sànq baqara ba wala juzu xizib laa bëggoon bis bu ne nga jàng 20 xizib ndax alquran juróom benn fukki xizib la 60 xizban 30 juzu léegi bis bu ne boo jàngee 20 xizib 3 fan yu ne nga wàcc alquran mu ne wa nahaahu an yaqra'ahu fi aqall min dhalik ci bi mu ñëwaatee nag bi mu koy 3 fan yi da ko tere na ko nag bul jàng lu néew 3 fan alquran fexeel ba bu ko wàccee lu néew 3 fan wa allala dhalika fi qawlihi lahu man qara'a alqur'ana fi aqall min 3 lam yafqahhu mu ne yilla ji tax nag mu tere ko ne ko alquran de su ko jàng ci lu gën a néew 3 fan ne ko képp ku jàng alquran ci lu gën a néew 3 fan du ko dégg li ko alquran di wax mooy alfiqh te borom bi tabaraka wa taala daf ñoo sant ñuy settantal alquran fala yatadabbaruna alquran settantal li ñuy jàng sànq romban nañ ni mu daan jàngee moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u mutarassila di teewlu ayaat yi di jëfee li ko alquran di wax kii jàng mu gaaw nag moom nga xam ne moom hammam yépp maanaam himmaam ak yitteem yépp mi ngi ko def na jeex wala na wàcc ba bu tijjee juzu bi nii maanaam bu tijjee jukki bi nii bët baa ngi fii waaye loxo baa ngi tijj page bële na bii jeex rek ba
dem yoonam kooku xelam nekkul sax si li muy jàng mën naa xëy fajar balaa bëccëg bee sori ñu ne wàcc na kaamil bi ni chaque jour day wàcc kaamil mu ne ko man qaraa alqur'ana fi aqal min 3 lam yafqahu wa fi lafz laa yafqahu man qaraa alqur'ana fi aqal min 3 ki jàng alqur'an si li gën a néew ñetti fan de kooku du ko dégg du dégg li ko alqur'an di wax kon loolu mooy yilla ji tax ñu tere nit ki di wàcc alqur'an ci lu gën a néew ñetti fan loolu nag am na exception boroom xam-xam yi tudd nañ ko ci awqaat yi nga xam ne ay fadail la ak awqaat yoo xam ne ngëneel la ak jamonoy fulandi jëf la sax na si as-salafu saalix daan nañ wàcc alquran su mel ni weeru koor am si ñoom ñu ko daan wàcce bis bu nekk bal am si ñoom ñu daan am ci bis bi 2 xatma comme al imam Shafii rahimahullah kaana lahu 60 xatma fi ramadan 60 xatma yooyu bokk la muy jàng ci julli am ñu ko daan wàccee ci ñetti fan yu nekk ci weeru koor am ñu ko daan wàccee ci ay bis bu nekk ila axiri kadalika li ñu tuddee ashru zil xijja muy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski nga xam ne it ay waxtu yu am ngëneel la ay jamono yu am ngëneel la salafu saalih daan nañ ci xër di jàng alquran lu bare mën naa gën a néew sax ñetti fan waaye loolu exception la borom xam-xam yi wax ne mën naa nekk awqaat yooyu noonu mën naa nekk mais lii fii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu digal Abdullah bin Amr fii mooy al aada ad daima nit ki ci dundam ak liy cosaan mais léegi ay jamono yu gàtt la yoo xam ne bu ñëwee danga ci profité boo ci paree nga delluwaat ci li nga xam ne mooy sa habitude ci jàng alquran kon noona la ñuy dajalee texte yi ndax it di nga romb yenn say si as-salafu saalih daan nañ ko def même Uthman jëlee nañ ci moom ne daan jàng kaamil bi ci genn guddi Uthman bin Affan radiyallahu taala anhu bal ci beneen riwaay ci benn rakk maanaam bu kabbaaraan jàng fatiha balaa muy rukoo surtout naas lay jàng génn guddi ñeneen nag mën nañ naan ndax loolu mën naa nekk am déeg naam comme ni ko samaahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala waxee nee na lu mën a nekk la rawatina nee na fan yi nga xam ne guddi gi dafay gudd guddi gi mën naa nekk juróom-ñaari waxtu te bu fekkee dafay tàmbalee naafila bu jullee gee rek comme ñoom nañu meloon na salafu saalih bu sëlmalee geewee lay jóg tàmbalee julli guddi mu ne ci juróom-ñaari waxtu mën nga see jeexal ci kiy jàng mu li ñu tuddee alxadr njàng mu xaw a gaaw tuuti mën nga see jeexal mu teg ci ne waqad jurrib mu ne Uthman loolu mu def noonu aw nit essayé nañ ko xam ne mën naa nekk am kenn ci ay ndongoom moom samahat Cheikh Abdul Aziz bin Baz taaliq si loolu ne moom samahat Cheikh daka daan def moo tax waaye bëggul wax ne moom essayé na ko xam na ne mën naa nekk waaye dana rek am nañu ko jéem ba xam ne mën naa nekk kon loolu si as-salafu saalih daan na am waaye lii mooy li nga xam ne al aada al gaaliba nit ki jël li nga xam ne mooy njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci naafila ak njàngum alquran su ak mbooleem mbir yi ndax Abdullah mii ñu leen wax muy Abdullah bin Amr ibn al-Aas ak na mu jëlee woon boppam ci cawarte ci jaamu yàlla am si benn cawarte gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mu ko dénk ci njàngum alquran loolu la ko dénk ci koor ndax da daan woor bis bu nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko te nga woor 7 fan ci weer wi 7 fan ci weer boo ko wooree fan wu si nekk fukk lañ la koy fayee dafa mel dangaa woor weer bi danga am nga 30 jours ci fay mu ne ko mën naa la ëpp lool mu ne ko kon te nga woor nu mu tuddati boo
wooree ñaari fan nga noppalu maanaam boo wooree fan nga noppalu ñaari fan mu ne am mën na lopp lool mu ne kon del woor tey suba nga noppal nga gannaaw suba muy ñu tuddee siyaam daawud woor tey suba nga dog nga dëkkee noonu tegal ko seet ne amul koor gu gën lool laa saama man saama dahr ki ñu woor bis bu nekk kooku wóoru loolu amul ci lislaam koor gi gën ci koor yi mooy nga woor tey suba nga dog Abdullah jël lool nee na comme moom loolu mooy moom da doon xool à chaque fois li gën a kii mu def ko waaye dem ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si yërmandee moo tax mu daan sant xeet wi saa su ne loo xam ne nit ki bu si tàmbalee dina ko continuer di si wéy ndax loolu la yàlla gën a bëgg baaxul nga tàmbali dara rek nga def ko ay quelque ki nga bàyyi ko li ko gën mooy nga tàmbali ci loo xam ne da lay leer ne lii dafay saxaw yow ahabul a'mal ila allah adwamuha wa in qal loolu yàlla gën a bëgg luy sax même bu dee lu tuuti tey sax maanaam ñaari ràkk yoo xam ne yow leer na la ñaari ràkk moom guddi gi du jeex te naafila woo ñaari ràkk moo gën koo xam ne tey day taxaw julli junni ràkk bu subaa du naafila guddi ndax lan maanaam alxaatima moo am solo ak nit ki la muy mujj sa mujj da ngay mujjee ak la la dee di fekk loolu moo am solo moo tax mu ñëw ci xadiis mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li kulli aabidin shirra jaamukatu yàlla bu nekk dafay am ak cawarte ci tàmbali da ngay am cawarte lool wa li kulli shirratin fatra waaye cawarte goo gisit day am ak dog dina am ak dog maanaam di nga dog di nga arrêté fa imma ila sunna wa imma ila bid'a léegi nag nit ñi foofu lañu xaajaloo am na ñoo xam ne tàmbali gi dañuy jël lu bare waaye fa ñuy dogee fa ñuy arrêté du si sunna ci bid'a lañ jël am ñoo xam ne lu ñu góorgóorlu lu ñu def moom si sunna la ñuy yam moo tax mu ne fa man kaanat fatratuhu ila sunna faqad ihtada ñi nga xam ne nag ak dogam da koo yóbbu ci mu yam ci sunna kooku day jub na wa man kaanat fatratuhu ila gayri dalika faqad halak ki nga xam ne nag dafa tàmbalee lu bari waaye mu dog jëm ci bidaa kooku day alkuna kon nee na looloo tax wa lidalika kaana sallallahu alayhi wa sallam laa yaqra'u alqur'ana fi aqal min thalath looloo tax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jàng alqur'an du gën a néew ñetti fan Abdullah mii nii Abdullah ibn Amr demoon na ci ak dundu ba màgget te li ñu waxoon sànq nit ki la nga tàmbali waroo koo bàyyi bugg koo bàyyi maanaam li nga xam ne ba mu nekkee jeune toll ci am doole mën na ko la mu tàmbaloon di ko def ci njàngum alquran ci koor ci julli dem na ba mënatu léegi màgget na ci koor gi day dem léegi di dog ay fan xam nga bis bu nekk maanaam da daan woor tey soo mu dog siyaam daawud léegi dafay dog ay fan mën naa dog ay bis pour rek am kàttanu woor mënatu ko pour am force pour mën a woor benn fan mujj gi lu mu doon wax yaa laytani axadtu bi ruxsati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aka neexoon ma nangu li ma Yonent bi waxoon maanaam ma jël lim ma waxoon ma yem si loolu Yonent bi soo xam na kon yërmande googu la amoon ci xeet yi moo tax mu leen daan maanaam xudu min al a'mali ma tutiqun jëf yi de leen ci jël lu ngeen àttal inna allaha la yamal hatta tamallu ndax borom bi tabaraka wa taala du tay fekk tay wala bis boo taxee rek pour jëf taxaw nañ ko ihsaab sa jëf boobu ñu xool ndax di nga ko defee la sawar bi mu fekkee ci jàkka ja buum gu ñu takk mu ne ma hada ñu ne li Zeynaba buum gi day soxna si Zeynab moo ko moom ndax day julli guddi bu demee ba sonn day jëfandiku ci buum gi pour rek mën a taxaw julli mu ne xulloo li yusalli ahadakum nashaata
li yusalli ahadukum nashaata mu ne fecc leen buum gi kuy julli si yéen na julli ànd ak cawarteem bu demee ba sonn na dem tëdd bu demee ba sonn na dem tëdd bu mu teg boppam lu mu àttanu mu ne wa kaana yaqul man salla fi laylatin bi 200 aaya fa innahu yuktabu min alqaanitiin almuxlisin képp ki nga xam ne ni guddi julli na si jàng si julli googa 200 aaya kooku day des la ko bind ci jaamukatu yàlla yi nga xam ne ñuy sellal lañ alqaanitiin alqunuut mooy dawaamu taa jaamam yi nga xam ne ñuy sax si di ko jaamu lañ moom borom bi tabaraka wa taala ñu koy sellal nee na 200 aaya ku ko julli si guddi da nga bokk si ñoom wa kaana yaqra'u fi kulli layla bi bani israil wa zumar daan na jàngit ci ay julleem guddi gu nekk suratul isra ñu koy tuddee bani israil surat bani israil mi suratul isra ak suratul zumar daan na ko jàng wa kaana yaqul man salla fi laylatin bi 100 aaya lam yuktab min algaafiliin ci beneen xadis mu ne képp nga xam ne nii guddi julli nga ci 100 aaya julli koo xam ne jàng nga ci 100 aaya yow day deesu la bind ci ñi sàggan ñi yow ci jàmbaari nga bokk 100 aaya ci jàmbaari nga bokk wa kaana axyaanan yaqra'u fi kulli raka'a qadra 50 aaya aw akthar bokk na ci jullee mi yeesaay daan na jàng ci raka bu si nekk juróom fukki laaya wala lu ko ëpp tuuti wa taaratan yaqra'u qadra yaa ayyuhal muzzammil yeesaay daan na jullee noonu guddi jàng luy tolloog yaa ayyuhal muzzammil ci rak te loolu la jiitaloon ne façon bi mu daan julli guddi dafay varié yenn saa yi mu gàttal yenn saa yi mu digg doomu yenn saa yi mu guddal lool mu ne wa ma kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli layla kulla mësta julli nag guddi gi yëpp ba fajar mësu koo julli da daan julli di noppalu maanaam di nelaw avant fajar comme nam ko waxee ci gaayo yi ñëwoon këram di laajte yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nan lay jaamoo yàlla ñu xamal leen ne moom day woor di dog maanaam am fan yoo xam du ko woor ci naafila dafay julli di nelaw di am ay soxna ñooña génn këram kenn ki ni moom la yàlla yónni te nii lay def ñun nag kon nu ñu war a def ki ne man moom soxna moom duma ko am xalaatuma kenn man dootuma nelaw guddi gi yëpp laay julli keneen ki ne man moom dootuma dogati sama dund fan yëpp laay woor chaque jour damay woor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu déggee gaa yooyu la ñu wax dafa mer lool xob ba ci nit ñi xamal leen ne moo leen gën a ragal borom bi fuuf man ragiba an sunnati fa laysa minni képp nga xam nga danga bàyyi sama yoon bàyyi sama sunna man nii may jaamoo yàlla nii lii ma rëdd ku ko bàyyi jëm ci leneen xamal ne bokkoo ci man kon da daan julli di noppalu maanaam guddi gi yëpp du ko julli bu fajar gi desee li ñu tuddee sudus muy 6e xaaj bi da daan nelaw balaa fajar ndax mu delloowaat cawarteem ci mën a taxawee farata mën a taxawee fajar gi nga xam ne moom farata la moo tax yenn saa Bilaal dafa daan yeesi pour fajar fekk guddi gi julli na si naafili na si mais da doon noppaluwaat kon loolu moo doon sunnaam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne faqad raqaba fii nag nee na illa naadiran lu dul lu néew maanaam loolu mooy al sunna wal asl al gaalib ne mësta julli guddi gi yëpp doon nag benn wala ñaari yoon mës na am ci dundam loolu mën na nekk ndax alhamdulilah muy exception ndax nee na faqad raqaba Abdullah ibn Xabbaab ibn al Arat wa saxiixu Xabbaab qad raqaba Xabbaab ibn al Arat لأن عبد الله له رؤيا هو من التابعين قال أبو نعيم أدرك النبي صلى الله عليه وسلم مختلف في صحبته
أما أبوه لأبيه صحبة فهو الذي راقب صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. وقد ذكر في الرواية وكان قد شهد بدرا، والذي شهد بدرا هو خباب وليس عبد الله. والحديث عند الترمذي والنسائي والإمام أحمد. فقد راقب صلاة النبي صلى الله عليه وسلم وكان قد شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي لفظ في ليلة صلاها كلها هكذا قال حتى كان مع الفجر. فلما سلم من صلاته قال له خباب، هذا هو صحيح، يا رسول الله بأبي أنت وأمي لقد صليت الليلة صلاة ما رأيتك صليت نحوها. dëgg la ñu waxoon ne kon du habitude am mais benn yoon la ko def. mu ne ko ajal fa qaala ajal innaha salaatu ragabin wa rahab wa inni sa'altu rabbi azza wa jalla thalatha khisaal fa a'taani ithnatayn wa mana'ani waahida sa'altu rabbi an laa yuhlikana bima ahlaka bihi al-umama qablana wa fi lafdin an laa yuhlika ummati bi sana fa a'taaniha wa sa'altu rabbi azza wa jalla an laa yudhira alayna aduwwan min ghayrina fa a'taaniha wa sa'altu rabbi an laa yulbisana shi'an fa mana'aniha. Xabbaab nee na bis seetlu naa julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ko seetlu nan la jullee. Xabbaab mooma nee na fekke woon na Badr, ci saxaaba yi fekke woon Badr la bokkoon. mu ne gudd googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy julli ba fajar, moo tax Xabbaab ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal naa la sama ndey ak sama baay, maanaam yaa ma gënal sama ndey ak sama baay. man de gis naa nga julli goo xam ne musumaa gis nga jullee noonu. Yonent bi ne ko ajal ahankañ, julli gii ma doon julli day julli xemem la, julli xemem jëm ci sama borom tabaraka wa taala, waaye julli tiit muy rahab jëm ci borom bi tabaraka wa taala. yad'uunana raghaban wa rahaba. te ci julli gi ñaan naa borom bi tabaraka wa taala ñetti mbir: mu may ma ñaari, mu nangul ma ñaari, mu xañ ma benn ba. ndax ñaan naa ko ni mu bañ a alag sama xeet comme ni mu daan alagee xeet yi fi jiitu woon, mu may ma lool. ma ñaan ko mu bañ a jël ab noon boo xam ne dafay dal ci sama kaw xeet jeexal leen, ab noon boo xam ne dafay dal ci kaw jullit ñi jële leen fi wala jeexal leen wala gañe leen. loolu it yàlla may na ma ko, maanaam benn noon mënta jóge fële dal ci kaw lislaam jëlee fi lislaam wala gañe jullit ñi déedéet. amma nag lañ wax, maanaam mën na am noonu yoo xam ne dañ jekku jullit ñi ci yenn côté yi, ci yenn jamono yi, waaye jëlee leen fi lislaam abadan. ñetteel ba ma ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal sama xeet ci ak wuute boo xam ne dañ nekk shiya wa ahzab, maanaam dañu nekk ay kuréel ak i mbooloo ñii di dal ci kaw nii, fitna nekk seen biir. loolu la ma xañ, loolu la ma yàlla defalul. maanaam mu tekki ne xeet wi dinañ juuyoo kon, xeet wi dinañ nekk shiya wa ahzab, ay mbooloo ak i kuréel yoo xam ne ñii dañuy dal ci kaw nii, fitna bi nekk seen biir. fitna buy jóge ci biti ñëw jëlee leen fi, waaye ñoom seen biir ñoom jullit ñi ñooy am tàqalikoo, ñooy am fitna seen diggante. loolu la ko borom bi tabaraka wa taala xañ. kon loolu luy am la. nee na lii la ñaan ci julli googu mu julli te julli ko ba fajar. wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.